bëggee sama gars yi nouvelle bu neex am na de kii di Marème Sall nee na Maxu mën na dem jëli jabaram andiwaat ko ci kër gi mais Maxu nee na ko dem si waxtaan ak moom bu d'accordé ma andi ko bu ci d'accordul tamit dama koy bàyyi foofu ba Marème Sall di ko yuuxu naan ko yow yaa takk Dieynaba wala Dieynaba moo la takk mais Maxu nag dem na kër ñoom Dieynaba comme d'habitude toog fa ba guddi ne dafay fanaan mais bii paas Dieynaba nee na doo fi fanaan mais lu ma jaaxal lan moo war a andi loolu ci xelu Dieynaba bi lan moo tax Dieynaba tey ni kii di Maxu du fa fanaan. kii di Maxu bu mag nag toog nag alkaali nee na ko yow Amina bi nga jël nga maye ko bala nga ko maye da nga ci waroon wax ak Marème Sall loolu du yoon moo tax it kii di Amina toog nag Marème Sall laaj na ko nee na ko sama papa maye na ma nee na na sow ñëw mu may ko soxna ma leen di laaj seen avis ci commentaire xam naa bi baa dina tàngari Amina nag mu ngi conseillé Sacha naan ko da nga war a bàyyi Paco ndax Paco bëgg la mais kii di Sacha nee na ko yow li ngay wax du dëgg sa Paco man kese la bëgg man dong man kese. papay Sacha nag mu ngi tàkk ci kaw Aïssata nee na ko yow mi yaa yorul sa doom ndax da ngay dem rek di va-et-vient ci avion yi moo tax it moom tamit mu ngi jël responsabilité am pour wax ak kii di Sacha ndax Sacha toog na ay fan yi nga xamante ne buñ ko nee kaay lekk day bañ ba suba incha allah ñu xool épisode complet bi nu muy demee.